aldox nga wax la. nguur gi daa defoon taati neen. sol pàcc nguurug Jomaay nag moom daa sol garam mbubb sol ab kii ba sol garam mbubb ba kaalawu teg ci. mooy gis nga bi mu toogeeg léegi. Sonko ndax day nekk premier ministre wala du ko nekk. parce que amul kenn ku ci mënoon a wax lu leer. dañoo jékki-jékki rek mu nekk ko. waaw bi mu ko nekkee ak léegi. waaw diw day nekk ministre Sénégal li muy rëy rëy yow tey amoo kenn comme mën a citer na dana nekk ministre. fi ne gars yi dañuy xiini xaana rek. te pourtant ñi ngi doxal seen liggéey ñi ngi def li ñu war a def. benn araf sennu ci. loolu mooy nguur gu sol yére. pourtant nguuru Macky Sall premier ministre bi kenn xamu ko. an kay Abdou Mbaye bi muy wër Abdou Mbaye ñëpp a ko xamoon. non bi mu koy seete sax nee nañ départ na àgg na fa. Abdou Mbaye. waaw njëkk naa seete am na ñeneen ñum ñëkkoon nañ nar a jël ba mu yàgg ñu bàyyi ko. nguuru Macky Sall moom nguur gi yaramu neen la defoon. ah bon waaw day bëgg a jël Antoine da ngay xam ne diw dañ koy jël. dàq na ko Antoine lii lañ ko dàqee diw dañ koy waaj a dàq. dañuy bëgg a former gouvernement. lépp ci mbedd mi nga koy yëge. parce que nguuru Ablaye Wade la jógee ba muy maat waaj loo ministre. waaw waat leen jeex na nguuru yaramu neen la. nguur gi nag moom daa sol garam bu moom. waaw gars yi xamuñ ci dara. te loolu nag maa ngi leen di ñaan nañ ko ci continuer. nañ ko continuer mooy nguur gi man tiituma ci kuy sàcc. parce que xam naa ne du ci am. incha allah tiituma parce que xam nga loolu lay xam ne gars yi caaxaanuñ. Jomaay Marito ñaan mi mu jël def ko chef de cabinet rek. waaw xam nga Marito moom daanaka mat na bàyyi Jomaay sëkk moom. waaw mën na koo jur. jur gu wér. nit nag du nari caaxaan di ànd ak morom bàyyam moom. déedéet. waaw bu doon daa bëgg a noos ak taxawaaloo dugal di wutal ma costume bu rafet ak. temps yi fu gën a neex ak. yooyu bu doon loolu la nar rek. ki koy gën a jege. du doon moroom baayam. te koo xam ne tamit dañ koo xam ci njub. parce que Jomaay foofu dafa cohérent parce que Jomaay maanaam mooy fonctionnaire boo xam ne maa ko ëpp xaalis. 3 millions la denc man am naa lu ëpp 3 millions xëy na. Marito ñaan mooy koo xam ne liggéeyal na république ba màggat. waaw ba màggat. amul kër Ndakaaru. waaw day luyee. bu doon ab sàcca am na ci immeuble yi. wallaay. ba muy nekk di liggéeyal Sénégal di am xam-xam booba gone yii di tabax immeuble yi kenn amu ci dërëm. jaar nañ ci kawam ba tabax bu yàgg. kon nag Jomaay foofu dafa def lu cohérent bu dee nag toojuk Moussa gi. waaw bu fekkente ne man Jomaay mi ma xam. ak Ousmane Sonko nga xam ne ay